bu jëm Tiwaawoon donte le mën naa ko faa yóbbu ndax dëkk ku fa dem ba am fa jabar muy doomi Abdul Aziz Dabakh war nga faa mën a yóbbu leetar man leen ne kër yépp ami dof waaye yéen leen seen dof yi jéem a néewal doole yi jéem a sewal Elhadji Abdoulaye Niass ndax du moroom te xam ngeen ci dara ndax koo xam ne bu njëloon fukki doom yi juróom benn yépp denc ne benn Baye Niass mooy doomam di taalibeem kooko amu fi morom loolu muy réyaay Elhadji Abdoulaye Niass duñ nangu ku waay jógee rek ñooy hey Abdoulaye Niass ba mu demee te pourtant Abdoulaye Niass dafa dem Màkka aji Màkka te am na fii ñuy oowee Elhadji te ajiwuñ Màkka kon nag affaire yi mënul nekk affaire usurpation ñun ñëpp xamante na ñu ñuy respecté la baax mooy la Elhadji Malick bindoon ba Elhadji Abdoulaye Niass di ñëw di ko wax ne ata habibi bi fadlillahi min faas yi ba fu may wax ne ko qad zittana zadakal mawla ne ko yokk nga ñu Elhadji Abdoulaye ba mu ñëwee dafa yokk am na fa juróom-ñaari weer te pourtant Elhadji Abdoulaye ba mu ñëwee demul Tiwaawoon Cees la dem ci kër Elhadji Mat Baro Njigéen am na fa juróom-ñetti weer door a jàll Tiwaawoon te diggante ba ni mën na ko dox ci benn bëccëg kon Elhadji Abdoulaye doon dox di dollee rek dolli na ndax tey boo ne Elhadji Abdoulaye Niass ne Kaolack waaye mën nga ne Elhadji Abdoulaye Niass Kawnu mën nga ne Kaduna mën nga ne Ibadan mën nga ne Bauchi mën nga ne Kanu mën nga ne Sokoto mën nga ne Kuseri mën nga ne Ngaoundéré mën nga ne N'Djamena mën nga ne Nouakchott mën nga ne Matamulana ak feneen ak feneen ak feneen kon kenn ku ne na nga xam sa bopp ñu respecté yoon te àndante waaye ñun suñu kër lii ñaseen amu fi benn nit boo xam ngeen nangu ngaa benn nit wala taalibe wala muqaddam boo xam ne ñeme ngaa jël sa baat sa gémmiñ ubbi ko di ci wax dara luy ñaawal benn kilifa ci Tiwaawan kon yow sëñ Babacar Sy di sama doom ndax sa baay Abdou Aziz ba muy jaali sama baay dama ko ne Baye Abdou Aziz mu ne ma kaay ma wax la sama baay waxoon sa baay ma ne ma sa baay dafa ñëw sama baay ne ko baay mu ne ko du ma sa baay sa mag laa kon man Abdou Aziz yow Ahmed du ma sa baay sa mag laa dama ko ne na nga tere ñii sewal Elhadji Abdoulaye yi tey tuddoo Tiwaawan xam naa la yow doo ko wax Abdou Aziz kii Maodo Malick mu Abdou Aziz du ko wax ku sant si ku baax du ko wax waaye téye leen seen yooyu nga xam ne ka noom xumurun mustanfaratun farrat min xasurati